ad-darsu ath-thamin ashar lii mooy bindu fukkeel ak juróom-ñett ci téere bii di al inshaa'u saxiix ci xaaj bu njëkk bi mu di al juz'ul awwal salimun tabibun maahirun loolu mooy unwaanu dars mooy màndargam bind bi. salimun jëmm ju tudd salim, tabibun ab médecin la, maahirun bu aji ñaw. salim day médecin la wala docteur la bu muus bu yeewu. al ibaratul insha'iyatu wal mufradat mu njëkk a wax at tabibu maanaam jëmmi médecin bi ci boppam. yazuruna danañu visité tabibul madrasati médecin école bi. turafiquhu dana àndoon teeg moom mumarridatun ab infirmière. nee na ki nga xam ne mooy médecin école bi, médecin bi nga xam ne mooy faj waa école bi danañuy visité. bu ko defee nag kay ànd ak moom mooy infirmière ba, kooku mooy su dee jigéen. su dee góor mooy almumarrid infirmier. kooku nag bokkut ak docteur bi. xam nga soo demee ci hôpital bi ki lay seet xoolal la li la dal ak lu tax mu dal la ak lan moo koy faj, bindal la ordonnance, kooku mooy docteur bi, kooku mooy médecin bi. kam lay booleel nag nga xam ne suñ la waree samp biteel wala suñ la waree pikir wala suñ la waree defaral sa gaañu bi, kookee nga xam ne moom nekkul di seet, nekkul di bind ordonnance, moom dalay toppatoo rek, kooku mooy infirmier. su dee ku góor ki mooy al mumarrid infirmier, su dee ku jigéen ki mooy mumarrida infirmière. talbasu dana sol moom infirmière bi thawban ab yére abyada bi aji weex, yére bu weex lay sol. nadhabu danañu dem ñun ila iyaadatil madrasati jëm ci clinique bu école ba. iyaada mooy clinique, bokkut ak al mustasfa hôpital. ila iyaadatil madrasati jëm ci clinique bu école ba, dañuy dem ci clinique école ba. aqifu dana taxaw alal qabbaani ci kaw baskil bi, mooy li nga xam ne ci ngay taxaw mu wax la sa diisaayu jëmm ak woyofaayam. baskil. azinu dana peese 50 juróom fukk mooy 50 kilogramme ci ay kilogramme, maanaam man sama poids mooy 50 kilo. tuuli sama guddaay mitrun mooy mètre wa 20 ak 20 centimètre 1 mètre 20 centimètre mooy sama guddaayu jëmm. yadau dana teg at tabibu médecin ba as-samaata diglukaay ba ala udunayhi ci ñaari noppam. as-samaa mooy li nga xam ne moom la docteur bi digloo bu lay seet. am na lu muy jël dugal ko ci ñaari noppam, jël leneen li teg ko ci sa dënn wala feneen, loolu moo di as-samaa, mooy li mu digloo ci sa yaram bi. ñu koy wax stéthoscope mooy jumtukaay boobu nga xam ne bu la docteur bi seet moom lay jëfandikoo di diglu, dugal ko ci ñaari noppam, la ci des moo koy teg ci sa yaram di diglu ba xam. yafxasu dana visité, mi ngi noonu kon sudurana sunuy dënn wa zuhurana ak sunuy ginnaaw bu dugalee ñaari diglukaay yi ci ay noppam, day jël nag leneen cat la teg ko ci sunuy dënn wala ci sunuy ginnaaw. bu ko defee yastamiu dana diglu ila daqaati qulubina jëm ci fëggug sunuy xol, wa xarakaati ri'atayna ak yëngatuy sunuy poumon, mouvement yi sunuy xëtër. day diglu sunu xol bi naka lay yëngatoo, naka lay fëggee, ak sunu ñaari poumon itam naka lay yëngatoo. yaqiisu dana nat xaraarata ajsaamina tàngooru sunu yaram, dana natt itam sunu yaram fan la tàngoor wi toll. yajussu dana lamb nabdana yëngatug sunu xol. nabdul qalbi mooy ni xol bi yëngatoo noonu rek te du taxaw, noonu muy tëf-tëfee noonu, loolu mooy nabdul qalbi. da koy làmb xool ba xam fu mu toll. yuqallibu dana wëlbati ajfaana uyunina mbari sunuy bët, dana di xool sunu bët yi di wëlbati mbari sunu bët di xool ba xam bët yi lan moo ci nekk yu demee noonu. yaktubu dana bind lil marda ñeel malade ya, mooy way tawat ñi,
wasfatin ay ordonnance al wasfatu mooy ordonnance day bindal ñi tawat ay ordonnance. as-saydaliyu moo ci topp. as-saydaliyu mooy pharmacien bi ki liggéey ci pharmacie bi. jëmmi pharmacie bi nag mooy as-saydaliyatu ka nga xam ne moo fay liggéey mooy as-saydaliyu. xam nga dane docteur bi day bindal ñi tawat ay ordonnance fan lañ koy jëlee kon mooy pharmacie ba, kon moom lay indi nii. yaqra'u dana liir as-saydaliyu pharmacien bi al wasfata ordonnance bi. boo demee ci pharmacie borom pharmacie bi wala ki fay jaay day jël ordonnance bi liir ko. yuxdiru dana teewal ad dawaa médicament ba, bu ko defee mu indi garab nga xam moom lañ la bindal. yada'uhu dana ko teg fii zujaajatin ci ab verre, bu ko defee mu teg ko ci benn verre wala benn boîte. yuxdiru dana teewal al balsama garab ga. balsam mooy li ñuy wax baume ci français. maanaam bu fekkoon tey jii sa yaram daa dagg wala mu neewi wala moom ay gaañu lañ lay jox ngir nga diw ko ci, wala am fuy metti ñu jox la dara ne la diw ko ci, loolee moo tudd al balsam. baume lañ koy wax ci français. fan la koy def su ko indi fii ilabin ci ay boîte qasabiyatin yu bàyyi ko ci dénk. yabiu dana jaay alqutuna coton wëtteen wa dimaadaati ak ay bandaas. ash-shu'ur wal awaatif ahtarimu dana ormal. amene bind bee ñu passé amut ash-shu'ur wal awaatif. ahtarimu dana ormal at-tabiba médecin ba li annahu ngir naka ma yuqaffifu dana woyefal alaaman naasi metiti nit ñi. damay wormaal docteur bi ndax moom mooy woyefal metiti nit ñi. su fekkee benn baat daa xaw a jafe ci yow dangay bind la muy firi ci sa làkk wolof yow, wala nga bind beneen baat bu mu nuróol boo xam ne xam nga la muy firi ci làkku arab wala français, wala nga marqué ko ci téere bi saa sooy liir ba agsi ci rek taxawaat seetluwaat ko bu baax a baax doo ko jàll. loolu dana la dimbali ci ngay jàpp baat yi. am na baat yoo xam ne mënoo jàng benn yoon noonu rek dal di koy jàpp, waaw nga jaaraat ci. léegi nag li tax nga bañ koo fàtte da ngay bind am firéem ci sa làkk wolof yow wala ci français wala beneen baat bu mu bokkal firi ci arab nga bind ko ci wetam, wala nga marqué ko, wala nga bind ko ci beneen kaye. saa soo ci agsee rek wala ngay jàll nga seetluwaat ko bu baax a baax. kon ñu firil la tamrin bii nekk ci suuf te xaw a gudd. in sax maa yeli kaana nekkoon na yusuf yal'abu di fo maa rifaaqi ànd ak ay kamaratam. asarat fa kastalu na rijluhu tànkam. yusuf dafa àndoon ak ay moromam di fo, tànkam daal di fa kastalu waqa daanu ala ardi ci kaw suuf. sujja xaañeef na rasuhu boppam daal di gaañu. saalat yol na dimaa'uhu ay deretam, deret ji sotti ko. nuqila toxaleef na ko ila iyaadatil madrasati jëm ci clinique bu école ba. daawathu saafara na ko al mumarridatu infirmière ba.